gis nga mbuumu njaam gi ñu Macky Sall tegoon yéen a ñu koy teg boobu ba léegi te mbuumu njaam nag yaa koy xeex est-ce que vocal bi yéen a ngi koy dégg vocal bi laa bëgg waa Orange dégg ko Orange noot nañu ci crédit noot ñu ci connexion ba yow Orange dem na ba exposition bi nga xam si ak Tigo ñoom waa Orange mën nañu jox mu gën a yomb. free waaw te waa Orange ñooy jox exposition ñooy jox free moo yem ñëpp. te heure boo déet Orange moom ku ko yées moom Orange moom ku ko yées deex ku ko yées moom xamal ni deex na dama bëgg ngeen respecté nit ñi li amoon dootu amati de. waaw jël crédit jàmbur sàcc wallaay jël connexion bu jàmbur sàcc dinaa def si yéen ay vocal yu sax sax après naa def si yéen ay laaj yéen waa Orange man bañu ma si ngeen menacé ma yéen a ngi dund si nit ñi nag yéen a ngi waaye yow Sénégal am nañ fulla bu leen nangu nekk jàmm Orange lii ñuy teg ay jàmm la nag jàmm gi ñu doon dund ci Macky Sall bu ñu dund ci waa Orange respecté leen nit ñi